والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنك تشهد لنا بهذا الخير فلتعطفي بالنصرة تأتي لنا بالظفر. léegi mel ni ba léegi mi ngi wéy di wax maanaam askanu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wax na yaayam ak baayam ak doom léegi mi ngi continué di wax ashiratuhul aqrabuuna. xam nga ashiratuhul aqrabuuna ki ko bind fàttewul wa anzir ashiratakal aqrabiina ba yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba mu dajale mbokkam yëpp génne yëpp dafa wax leen di yàlla yoon di Abu Lahab bëgg a yàq wax ja dafa tabban laka saa'ira al-yawmi alihaazaa da'awtanaa am na def sax lii nga ñu ooye bañ nit ñi déglu ko daal ashiratul aqrabuuna mooy ñii ñu wax mu ne wa amma ashiratuhu al-aqrabuuna ilayhi فهم أولاد الشيخ سيدي محمد رضي الله عنه وهما سيدي محمد المكنى بابن عمر كان حافظا للقرآن العزيز ومشاركا في علوم الشريعة مبالغا في علوم الفرائض والكتاب. خمسة seetlu nga ne nee na ñi mbokkam yi ko jege yi ko gën a jege mooy doomi Seydi Muhammad baayam boobu miin gi dañ koy fata moo tax ñu gën ko dañal Muhammad Fathan ba am sax ci dëkk Afrique yooyu Afrique Muhammad Fataha ba am sax suñ tuddee Muhammad Fataha ba parce que Muhammad gi la ñuy jéem a wax ni ñu koy maasee radiyallahu anhu. xam nga awlaadu la wax muy jamu waaye nag daf ne wahuma ñoom ñaar doomi Seydi Muhammad yi mooy Muhammad min daan kunyaale Ibnu Umar xëy na Ibnu Umar sët bi xëy na kooku lañ ko tuddee kon te naa ko ne ñu tam am turandoo yu bari ci réew mi mu ne kooku nag ki ñu daan woowee Ben Umar wala Ben Umar kaana xaafidan lil Qur'aan al-aziz ku mokkal al-Qur'aan la woon wa musharikan fi ulumi sharia ku amoon cër la maanaam yeggoon na ci au moins daal maanaam professeur bu maanaam non titularisé mooy musharik wala pas titularisé mooy musharik ci ulumu sharia bi ku ci xamoon la daan na ci jàngale waaye nag mubaaligan bi mi ngi ci jublu maanaam baaligan xaddan baidan rek la ci jublu ndax mubaalaga mooy kuy ëppal waaye kii nag mubaaligan bi mooy ku jot dayoo rek ci ulumi faraid ci xam-xam bi ay ci miraas wal xisaab ak xam-xam bi ay ci arithmétique ak sax boo defee yaatal ko ne mathématique ku ko xamoon la. xisaab nag maanaam faraid nag xam nga dañuy wax ne mooy genn wàllu xam-xam ci adaaji sunna dañuy wax ne ilmul faraid xam-xamu miraas mooy genn wàllu xam-xam te ni ñu koy taawee mooy xam-xam ak ci aji ci ñi dund la ak ci aji ci ñuy dee faraid moo aji ci ku dee lan lañ koy attee moo tax ñu ne ku ko xam nga genn wàllu xam-xam suñu sëriñ su kër mas na koo jam daan na waaye bu ñëw mel ni ku xaw a róoru daal su koy gis ko daal mu nekk mun satis noonu suffisant su koy daal di koy xamoo pour mu jëriñu loolu borom xam-xam yi dañ koy def moo tax sax ñu naan at-takabburu ala al-mutakabbiri sadaqatun parce que bu baaxul waaye nag boo gisee koo xam ne fekk dëccoo ko jàngi moom du xam fu mu toll pour mun a xam fan toll pour mun a jëriñu léegi la gars yi wan ko kii waaye ñu nag toog noonu su koy daal di koy tey man de xam-xam yëpp xam naa leen dara def waaye ñu ne ko xam-xam yëpp xam nga mënuñ ko lépp dara def donc loolu dana mën a ko wàcceel toog suuf toog kuy jàng ma xam nga li ma ci jub saa ji fàcc jàlla bi mu ne ko waaw xam-xam yonent bi nee na
xam-xamu miraas mooy genn wàllu xam-xam te dama ko xam nazaran wa tatbiqan kéemtaan laa ci jamono mais mu ne ko boobu xanaa loolu moom yonente ko wax mu ne ko loolu ci xam naa mu ne ko dañu wax it ne genn wàllu xam-xam mooy xaw ma luñ la laaj loo xam nga ne laa adri mu ne ko te luñ ma laaj ma xam mooy laa adri gisoo ne jeexal naa xam-xam waaye nga wax nga dëgg mu ne ko dañ ciy dégg ci lu mel noonu ñuy wax ne naa yu ndaw la wante ci seen jamono di wane kenn ku ci yegg di wan bàyyi nekk moom it sa yoon noonu la toll ci xam-xam te ñoom nañ daan tollalante dayoo ci xam-xam mooy laa ci li moom dana ciy dégg benn nekk am na naar bi ñëw ci bàyyi de laa ci ni bàyyi di ko wan nekk moom ngay tam mag la dégg ma ko bi lu demee noonu waaw loolu laa ci dégg waaye lu bàyyi jëflanteeg moom ñu def ci xam naa teggin rek waaye dana woon waaji ne maanaam daal na mu defoon waaji xut bi boobu am na ko day solal ma sama gëm yàlla wal xisaab mu ne fa maata te faatu rahimahullahu yal na ko yàlla yërëm bi ay maadu kooku moom ban amaar moom kaan moomu mu xamoon ulumu sharia moomu te xam faraid ak xisaab ma nga faatoo woon ay maadu ca saxra la wa uxtuhu wa shaqiqatuhu amoon na mbokk mu jigéen bu mu bokkal benn ndey sayda Ruqayya radiyallahu anha kooku ne fa kaanat akbara sinnan min sayyidina jigéenam bi ñu la wax Ruqayya moo magoon sidna Cheikh wa kaanat ta'tihi ila manzilihi wa yukrimuha wa yuwaasiha wa yurdiha bokk yoon fuñ dëkk mais nag Ruqayya daf daan ñëw di nuyu ci sidna Cheikh bu ñëwee sidna Cheikh lam doon kaana yukrimuha daf ko daan teral wa yuwaasiha daf ko daan dimbale wa yurdiha daf ko daan dimbale ba mu gërëm ba mu kontaan hatta yab'athaha bi makaaniha boole koog ñu ko gunge mu ñibbiwaat maanaam ay maa bi kon nag sidna Cheikh dafa nekk paas jigéen bi moom daf ca soxla waaye bu daan gën a sidna Cheikh dina ko teral dina ko dimbale dina ko jox ba mu gërëm fekk boole ñu ko yóbbuwaat mu dem saxraa nag Seydina Cheikh daf ci waxoon dafa wax ne awlaadi laa yasluxu lahum illa saxraa waaw mun doom yi dëkk saxraa moo gën ci ñoom ñu dëkk capital waaye lu ne xëy na am na waxtoom ak sababam boo xam ne su sabab ba soppeeku xëy na fokk mu ba soppeeku waaye ñun saxraa la bëggoon ñu nekk عين ماضي فماتت وتركت ولدا اسمه عبد الله جيجين سيدنا الشيخ بوبو رقية مومتم فاطمة في عين ماضي سيتم باين الدوم دون عبد الله مومو حافظا للقرآن ومشاركا في بعض العلوم عبد الله كان مومتم كان لون موقع القرآن سيتم أمن في خلق من الإسلام وقمنا مومتم بالقرآن جانب وله باع في علم الحساب سنة كفارا لا يقم حساب xisaab ci buñ ko waxaan noonu rek xisaab du calcul rek xisaab xam-xam yu bëri yi ñuy xisaab yu dugg tey ci fànnu arithmétique ak la ko pare ko yëpp xisaab la mu ngi lay wan ne maanaam Seydina Cheikh néegu ndeyam ak néegu baayam niroo nañu li ko yàlla may toujours xam-xam ak kuñ ne sax baadul ulum yi xam nga waaye terewul am na baaxam tawilan fi ilmi xisaab وهو moom min ashaabi sayyidina c'est-à-dire jarbaatam boobu jàpp na ci moom mi ngi bokk ci asxaabam yi xëy na boo dee moom ci këstu xijaab bi nekk nga gis turam ak siiraam وله باع في علم الحساب وهو من أصحاب سيدنا وأخذ عنه جل وردوي في مجايم قطب الوجود وهو moom ba muy bindu téere bi ba egg fii bi xaydul xayaat yi mi ngi dundoon xam nga waxee nu yaaram xaydul xayaat yi ak mujarradu nangam ci baat yi nga xam ne dañ koy laafale mais lañ ko laaf rek lañ jublu buñ ne diw fi xaydul xayaat yi mooy diw fi xayaat yi rek mi ngi dund mi ngi mel ni maanaam dund bi moom buñ ko tënk ba léegi bàyyeego ko maanaam dayagul kon bi mujarradu ma ji cheikh ak xam na salaata bi sëriñ bi ñëw rek lañ taxawal julli bi maanaam rek bi maji cheikh maji an mujarradan min ay ta'khir ay baat la yoo xam ne waxaale ko noonu rek
في قيد الحياة بعين الماضي فهؤلاء المعروفون عندنا من عشيرة شيخنا رضي الله عنها إلى المم سيدا علي حرازن يوم لكم في جنوب سيدنا الشيخ بنعما وحنا لين كمان أسجين من جرقية أسدوم جين من مجرد باب نجيل لولو كوك مم يدون دين عبد الله يدون دين ولو ما يمسك خمو سيدنا الشيخ بوكو سيرلوم القرآن نمشي عندك مم دكتة يوم نلنا جان نلنا جسد مجني جرباتن دين كان لما مكان وتقولنا مني لجنة نيو كيلو تالو دجان di jëflante alquran daal lu ngeen néew daal na wàcc ñaari yoon ci weer na wàcc kan ñaari yoon ci weer yooyu am nag ñu yàlla may ñu paase foofu ñoo xam ne yàlla nekk na ren nga gën foofu ci ñu mën a jàng laa ñu mën a jàng même ñi ko mokkal sax am na ñoo xam ne ittaxazuhu mahjuuran bi defar bi la yàlla di yàlla nag moom lu mu gàttañ bi ko ma chef ne war naa fexe daal ba war naa ci ñaari yoon ci weer فهؤلاء المعروفون عندنا من عشيرة شيخنا رضي الله عنها كعشيرة بكر الورباي ماتت رحمة الله عليها سنة مبايد بياض يعني وحنا نتفاتنا من جيجين سيدنا الشيخ بي دي كي أتم مستبين مول إليو التاريخ ما نورنا ما يبقى ممكن نسخة المولد بلينا في سنجنا سنا أدي حرازن أميون شيخ محمد حافظ أميون كما نكون شوفي كما أم أي تعليقات محمد حافظ بس نأكد لمن في مولد وبالجملة كذا كان دال وحيلا وبالجملة باي باي نعم من ما نام نسقط خلاص بعد ما لا يصير ما لكم am gi nag jël yéen gu ma kenn ku ko am ci ay photocopie yi xew la yooyu te bu ñëwee dinañ ko fonk su tilee dañ ko jaay léegi ba mu dem ci xalifa Baye Fall وبالجملة فكان أولاد سيدنا محمد رضي الله عنه نشأوا على أحسن حال وأكرم فعال وأطيب خليقة وأمثل طريقة من ينجب الله نرى بيك كفر وبالجملة موي أنتك عن رجل وبالجملة يوم دوم سيدنا محمد باي سيدنا الشيخ نشأوا صفنا يرنا على أحسن حال سيد جل مجن رفض من ملون دار جل ورا منه ملون وأكرم فعال سيد جل رفض لين دانجل وأطيب خليقة جيكو يدن رفت لن أمون وأمثل الطريقة يوم يدن جيب ترين لكم ويوم لا إله إلا الله ذاهبون على مقتضى تربيته تنيني دون جار كنم لن يري سيدنا الشيخ رضي الله عنه من الخروج عن العوائد والمألوفات والزوائد والتكلفات دجل ومن من لن يري موي لن بكنا من بدل سخيون رسدكو باي ولا رسدكو ده من بدل دارك am na ci société bi présenteur société dafa am loo xam ne lii wóor na ne du yoon amul benn njëriñ ne rus na ko ñàkk def wala rus na koo def mooy awaayid ba am ñuy lépp naan aadatul bi ak sa tariq réew lu ñu ne dafa mel ni tariqa bi nga jël fekk loolu sociologiquement valable na mais nag ci diine ak yaru diine valable mu ne nag ni leen ci xeeroon mooy day yaxrujuuna an il awaid wal ma'lufaat aada yi nit ñi ñun ba mu gouverner leen yi nit nga xam ne amul solo te mënatuñ ko bàyyi daf leen ciy génn daf leen di libéré moo tax fekk woon naa benn jeune avocat mu nekk ci ndéegu nguur ci Nigéria mu jàngee Londres bu fekkee man ne ma alhamdulilah ma ne ko lan la wax loo ko waxee da ngay wax dara loo bëgg a wax mu ne ma bu Afrique yëpp xamoon sóobu ba am fatxu ngir tekki pour ñun mooy liberté bi ñuy wut ak libération bi ñuy wut yëpp buñ maa ngi noonu waaw boobu Afrique yëpp amee drapeau yi tam te xam nga ko yàlla libre mu tudd mashhur moo nag jël na leen ci awaid yeeg maalufaat yi wa zawaid ak trop-plein yi nit ñi di dugal ci loolu zawaid xam nga zawaid muy jógee ci zaida même feebar bi ñuy opéré ni du ko génnee ci biti bi loolu sax ci baatam yokk la dafa nekk soo rofaane foofu ñu jëlee ko fa zawaid bi société moo gën a garaaw mu def ko ciy génn
wa takallufaat ak diplomatie bu ëpp protocole bu ëpp takallufaat am na buur boo xam ne dafa sol dàllam ci kanu jiit màtt ko mu rus a wax ne jiit may màtt ci suma kii ñu gis ko muy ñaq rek ñu làmb ci ba suñu bot ba fekk ci jiit bi ne moom du tawat mais boobu jàppagul yóbbu doom ji xamagul daal waaw waaye c'est tout takallufaat mu ne nag sénation daf leen a yar ci al xuruj min an al awaidi wal ma'lufaati wal zawaidi wa takallufaati wa tawaadui mu jàngal leen nag suufal seen bopp woyof ndax yéen a man tawaada lillahi rafaahu llahu ku yàlla tax nga suufi rek mu yëkkati la nga déggee ci safaan ba tawaadu lan fi anfusihim même ci seen bopp ñoom li ñuy yëg ci seen bopp mooy ñoom woyof nañ baa ngi doon nekk li benn lépp comme xikmatu ci munaajaatu Moussa ibnu Imran alayhi salaam ak yàlla ca tuuru Sina ñu ne kaw ni bi dañoo yëg xabaar ne yàlla dana déenteeg Moussa ibnu Imran ci benn montagne ci montagne yi mu ne montagne yëpp di toile ci di ngam ngam lu mooy tuuru Sina tuuru Sina ne man di tax mu ñu yàq noonu yàlla ne ko ci yow laay ñëw ndax man tawaaba lillahi rafa'ahu Allah mooy jot woo Moussa déenteeg boromam te yàlla yaxal ci alquran ne falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan yàlla mokkal ko ci doj waa nga ne wala ngay yëg te yàlla wax dëgg la parce que il faut réfléchir وتكلفات تواضع أنفسهم ورفع الهمة عن أبناء جنسهم تفلان يرى يتم برفع الهمة في يكتسون إسه عن أبناء جنسهم بمسين مستوى جگره سن دوم الخير مانام سن بوكين بوك الخير خمو نيت باي waxon nañu dëkk bu meram yar xule ña fa nekkoon te ñi ci ëppoon ay doom lañ ñu toll ci jàng xul leen ba am na ci ko jóg mbëkk nit bi xam nga loolu du solution waaye xam naa wane na ne wax bi dugg dëgg bàyyi wax na keroog ne nit bu nekkee ci jamono te dëkku ci daf ko war a xam su buggee teg ci dara fa yàlla bu jamono bi woon nekk rek fa nga dëkk boo jàpp ne fi nga dëkk nag te ngay topp awaid yi ak takallufaat yi ak zawaid yi soo xamee nag yaa ngi ci jamono ji waaye dëkkoo ci sa nawle ya dem nañ wala ñu ngi ñëw yow da ngay libéré sa bopp ci yooyu yëpp léegi léegi nag ñu ne dafa nangam waaye du ci dara والتواضع في أنفسهم ورفع الهمة عن أبناء جنسهم وقد أخذوا بأشياء من سيرة والدهم وتخلقوا بها لأنه يجل البري جيكو يتن باي جيكون دفكم يتن جيكو ودرسوا على سنتهم وتحققوا بها سنة ديني وقت ديكو جبل القرآن السنة وقت السنة بخانة موشن آدى دين جارون دنا يقسم على سننهم كيون وين جارون maanaam daal ñoom fitna cheikh nam yaree woon ñin doon yar daf leen a yar ci yoonu seen maam Mahamad baayam di ko yar dégg nga ñu wa taxaqaqu biha te nag ñu def ko seen jikko ba mu nekk seen xaqiqa waaw xam nga toujours tëkkandug mooy jiitu ba muy nekk jikko taxalluq mooy jiitu xuluq tatabbu mooy jiitu taboo foog nga jéem ko door koo mën mooy li wax diggante xaal ak maqaama waaw maqaama moom comme tur bi rek la foog mu am iqaama sax yu bëri nag waa ji jaar na ceeb ñu teg ko maqaama fekk xaal la woon jóge na fa ba mu fa jóge waaye xëy na day ñëwaat xaal day dem ko ñëw comme suulu xawalaat waaye nag bés bu saxee rek nekk maqaama rek mu nekk maqaam Ibrahima woon dafa la mu kaana amiin min zawaali hada maqaam xoolal mu ne والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم مدجر وحدي لول مكي رب توقف الله تعالى القرآن لا من يالله وحنا نه من خمن جمن كمبلين نانم باي واتبعتهم كتبلين سن جم ذريتهم سيني دوم أسيني ست مثلا أكتن دومي معنا باي كوخ مدد doom yi njëkk ak doomu maanaam mu ne bi imaanin ci topp ak gëm du topp ak aada
mu ne alxaqnaa yàlla ne na dañuy yéegal bihim ci seen maqaamay zurriyaatihim seen ngëst ya seen doom ya ak seen doom naanaa ya kon nag maqaamu cheikhi maqaamu atbaa'ihi maqaamu abi maqaamu abnaa'ihi bi imaanin intasar moo tax bàyyi firi ko ci xadis ya yonent ne woon nit dina dugg aljanna geesu gis ñoo xam ne gisu leen ci pegg ba doom jabar ba tax mu ne ay doomi maana yàlla ana jiw mu ne ko dugg naa aljanna mais yeggul ci sa daraja mu ne kuntu amalu lii wa lahum li ma daan def yëpp pour mën a ñoom la woon yàlla ne yéegale leen seen aaya bii noonu yaa ci nekk li ma di ko yaatal xam nga mashhadu barzax ci mashhadu qiyaama la bokk waaye dafa teel mashhadu barzax ci xaybu la bokk mais xaybu am na yu feeñ ñu ne Abu Yazid Bustami dafa mus a romb ci benn barab ci ne marché la sax karawaas bi doon ci façon yu rot am ko ko jot ñu gis rek mashhadu qiyaama gannaaw bi mu tab lool benn waay bi nga am Abu Yazid ne ko sa taalibe laa yóbbaale ma mu ne ko koo nekk sa taalibe mu ne ko fàtte nga ba mën a jottale sa karawaas su fas nga daanu woon mu ne kon boole leen ko ci mbooloo yëpp jàngale la wax ne mbëggeel ak xidma lu néew néew inna allaha laa yudii'u wallahu laa yudii'u ajra man ahsana amala ñi koy sànka jëf waa yàlla du ko sànk mukk boole na ko xàcc taalibe te am na fa ñu am ñaar fukki at fanweeri at di farbeewu mais moom jottale ko karawaas su rafet ci lay liggéey moom moo tax Baye daan wax ne risku wërsëg risqaani ñaari façon wërsëg la risqun kaatihi wa risqun yaatiika wërsëg boo xam ne yaay dem ba egg ci am loo xam ne fa nga toog moom mooy yóbbu fekk si la seen sëñ Malick am daan wax bu xawee saalit ci suhud di wax Baye naa ko ndox yàlla di ñu ràññee bañ tolloog yow ñëwoo ba dem ñu door a ñëw ñëw ndóoy nga door a ñëw loolu yëpp def na ko donc Baye daf ci naan dundal yëpp ci ay wax yu neex a dégg mu ne mu lu nit mu bu ñu tiire photo bi te nekkoo fi su nekkati fi ne mënoo fexe ba nekk waaw mboolem nekkaat ci ngëneel yi buy tey yàlla fekk ña ngi ko woon te seet wa taxaqaqu biha walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imanin alxaqna bihim durriyatihim mu ne wallahu taala yujazi al ibada ala qadri amalihim wa niyatihim ci naali xaraj na mu ne yàlla dafay say jaamam yi bu leen di fay cekkem bu seen jëf ya ak cekkem bu seen yéene jëf ya am na fu mu yem moom mais yéene amul fu mu yem waaye daan na ko lux dul taal bi pour ñu réfléchir daal mu ne wax lu tax ku jaamu borom bi lu mu gërëm la boo duggee aljanna ñu ne xaalidina fiha abadan te yow la nga doon jëfoo ko abadan am na fu jëf commencé am na fu mu yem ba nga faatu ba ngay dugg itam ci jamono ji nag ngay jëf xanaa kay kum nee na comme fayoon kay téeméeri at ñu ngi liggéey bu ñaare téeméeri at gannaaw bi nu mooy la kattan sa fex nag ndax fay naa la bu ñaa la mu ne kon du baax mu ne yéene jëloon ci dund juróom fukki at téeméeri at di ci topp borom bi yéena mooy bu dundoon abadan itam daf koy topp abadan yàlla fay ko xaalisa bi abadan li ma amoon bi yaa kon nag yaatal nag ndax nee na Sufyaan Sawri ku kawe la def naa moom dafa bu dul moom gisee leen amul solo pour ñu amul solo li xam ne mooy am na ci gaañ koo xam ne dafa waaj dem Makka ren am gàllankoor déwén mu waajaat am gàllankoor atam ñetteel ma nag yàlla jàpp na ko mu dem ñu dégg ku jóge Kaaba ga mu naan yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma nangul ma sama aj ji na nga ma nangulee sama ñaari aj yi passé woon sama ñaari aj yi passé woon gaa yi ko mun ne dëkk moom ne ko door a ñëw mu ne waaw maa ngi door a ñëw ci sama jëmm waaye sama yéene ñëw na daaw ak daaw jéeg te yonent bi nee na niyatul mu'mini ablagu min amalihi من فضله وكان لهم بمنه وقوله من نك mu ñaanal leen nag ne yal na yàlla yokk leen ci ngëneelam te itam mu nekkal leen ci kaw xéewal yi ñuy xéewal nit ak xam nga mënnu ak fawnu jege nañ mais amul ñaari baat yu bokk firi te man xam nga yooyu boo fi duggee da ngay sori tuuti yooyu ruuxaani bi parce que philologie bokk na li ñuy def nii waaye mën ni tawlu daal dinaa ci wax rek lu ñu sant yàlla ndax xam nga tawlu mooy firi xéewal bu yàlla ne su tawli ci meloon turam yi ci alxuraan bokk su tawli mooy borom xéewal ci xéewal yëpp lu ne lu ko neex
loolu gis maak as bi ñuy dox rahmatullah alayhi ci Medina ci leen romb waa ji firi bay gi ci su taw li te ko waa ji firi ngaay mu ne mu ngi ko dégg mu naan su taw li kay borom gudd ga ma ne as gën a gudd yàlla duggee ci gudal xam ne wul tawl ak tawlu ak tuulu ak tawlu waxi arab dafa ci day tax mën naa cee jàddale jël naa sa bés bu yéene ci xam-xam ndax bàyyi na ñu ngeen gis yëpp te réew bu duggee ci organisation am na bés moo jiite benn commission générale ci rabita bi ñuy waaj benn congrès commission générale toog fii di tënk ci di proposé ñu nekk ci ñu indi nag daal projet résolution waaye di ko diir am na fi waajoo xam ne ci mbiram arab jàpp na ne daal moom ba yàlla pare ci moom kenn xamaat na daal rahmatullah alayhi sabi yaa ci ne tudd xam naa comme dëkk la jarul guddal di waa ji liir lañ ko indi benn baat di pays la tat maanaam man daal loolu siilata ayaami haadal mutama xam nga siilata ci arab mooy jiraan waa jooju nag loxo yi boobu nag bàyyi mooy président mais kooku ne ko siilata du wax yaaram dindi ko bàyyi na ko siilata wax yaaram la saxal ko ma xam ne tey mbëkkante am na nag daal yaa ci waa presque la boo xam ne xaalis bu si booy yi quoi bàyyi wax ko ba daal ne ko aftihaar arabiya mu ne waaye sariya ne bàyyi loolu lu koy saxal bàyyi na ko xaamus doy na la mu ne ko waaw mu ne ko dégg naa ko fanweeri at defe waaye dafa mel ni boo demee da nga gis tiilata ak tawaala ñu maas ko xet ak tiwaala ñu maas ko ci suuf ak tuwaala buñ def maas ko lonk yëpp mooy muddate kaza waaye nag loolu ci xamas waaye nag ne ko yow man maa lay wax ne ñu ci xamas dama ko laajal nii la ñu waaj a doo maa ko gis ci Makka ci xaram bi ñu toog di xaar gee bàyyi jógee ci mooy bi romb di leen di tawaasi muy wax benn waaye ne ko kii xamul naa ko nii mooy ko kii ñun ñëpp mooy yëpp xam-xam te ku raglu la ma ne ko seen nga nag raglu la soxla wër mu ko loolu li mu ci ku raglu la mooy ba ko bàyyi gëdd nag yow man maa lay wax ne fi xamus wa tasaluni waaye ñu ne nii radiyallahu anhu qawluhu mooy xewalam mu ne alfaslu althani fi nachatihi wa bidayatihi wa mujahadatihi chapitre bii nag moom daf ci tudd tuuti ci maanaam jeunesse Seydina Cheikh ak tàmbali mbiram ak nag coono bi mu doon sonn ci yàlla mujahadatihi xam nga mujahada ak jihaad ak jahd yëpp ñoo bokk racine waaye boo dégg ñu ne jihaad ñaare ak mujahada moom toujours effort bu nit di def lay doon waaw mais bu ñu indi masdaram wa jaahidu fillahi xaqa jihaad yi lañ doon xaqa mujahadatihi kii nag moom mujahadatam lay wax ولد رضي الله عنه سنة 50 و100 و1000 على ما حدثني هو بنفسه كتم التاريخ بوير نينو جسم نكو كويرانتي نينو سيدنا شيخ مي جوغول ديغات داي يونس بي دامي بام جوني ak témir juroom fukk te loolu moom ci boppam moo ko wax xam nit dañ koy dëggal ci askanam ak ci taarixam bu indee citation ñu ne ñu gëstu ci moom bu waxee fa mu ko jëlee ñu ne ko kuy werantee nag kookee ngay werantee yëpp ay xawaayid la annaasu musallamuuna fi amsalihim mabsuutu maahum fi amqaalihim bu ko saxalee ni ko léegi mu ne Seydina Cheikh moo ko ne man 1150 ci hijriya moom laa gane àddina bi aynu maadi te itam ci dëkk bu ñor aynu maadi la amoon na nag tuuti wuuti diggante Maroc ak Jazaïr waaye politique la waaw ñu ne Seydina Cheikh marocain la ñu ne jazaïrien te boobu Maroc ak Jazaïr ñu ngi rëbbante ba Maroc tabax benn mur boo xam ne jege na 2000 kilomètres pour mu jaay ñu ne du ñu ne ñu wax ko ci congrès nag congrès coow la nag kurr nag waaye fekk lii dëgg mooy jamono ji Seydina Cheikh di judd Aynu Maadi boobu ci rëddu frontière Aynu Maadi Maroc la Maroc boobu mais jamono ji ñu Aynu Maadi Jazaïr la boo nee Jazaïr yi la wax nga dëgg boo nee marocain la wax nga dëgg dégg nga judd Aynu Maadi
وهي بلدة وهي بلده ومقر أسلافه رضي الله عنه عين ما بينك موي دك سيدنا الشيخ مامam yi foofa la ñu dëkkoon mooy seen maqarru mooy seen mustaqarru mooy maanaam seen sëkkan radiyallahu anhu wa anhum ala ma taqaddam te loolu mu ne waxoon nañ ko fi fasl awal te chapitre bu njëkk ba wa huwa awsatu al abnaa'i li ummihi wa abihi sëdna Cheikh muy côté yaayam muy côté baayam moom mooy doom ji nekk ci diggalu caq bi magut du taaw di taat mooy ci digg bi li ummihi wa abihi wal aaxidu kulla ma lahu min al faxaari wa tanzih ñu koy tëgg mu ne takat ñoom ñëpp li ñu waroon a am ci faxaar muy puugare wa tanzih yi ak sellal yëpp dafa mel ni dañ ko jël booleel ko sina Cheikh lu amoon moom mu jël darajay mbokkam yeeg darajay boppam yëpp jël ko mu ngi mel ni desewul dara ngay desewul ndax kuñ ci ne yaay rakku kii wala yaay magu kii rek doy na la dara wa xaatimatu majjihim te seen teraanga ba muy yéeg ba egg ci moom foofa fa la mun a yem xaatimatu toujours loolu même xatmul wilaaya muhammadiyya bi tax nit ñi soow musu ñoo wax ne sabu Cheikh yàlla tudd na ko sànq te jot fa egg ci raddu bi xasanu waaw te ñun waxuñ ne Seydina Cheikh moo kaste wilaaya wël yu amatu gannaaw mais dañ ne moo kaste ay maqaama bu ñuy wax xatmul wilaaya muhammadiyya te si naaj bi tax wax na ko ci làmmiñam naa ko gis kon nag duñu ko mais nag yàlla moo jox na ko waaw loolee mu ko jox nag terewul wël yi kay ñu ngi continuer waaye nag wax dëgg yàlla kaasu ataaya bi nga naan ko ba jàng boobu kenn dootu ko naan loolu maqaama mel ci moom booba kenn amatu ko mën nga am na gannaaw gi kaasu américain yu mag ñoom ba ñu amuñ kaasu ndaw yu mag rek man léegi doon kaasu mag laay naanee ataaya moom laay naanee léegi kaasu yii والآخر كل ما له من الفخار والتنزيه وخاتمة مجدهم وواسطة عقدهم بنجي تحمله تحمله سيدنا الشيخ موي ديجل بمسلم الذي شرف به طالعهم السعيد واستمر به مددهم المجيد لأن سيدنا الشيخ موي كي خمنه bépp gàtt nga bu baax bu famem am sëdna Cheikh mooy sabab ba te itam seeni tëbb yu tàll yi di dema dem moom moo tax mu continuer taxawul te tëbb mën naa taxaw ختم الله به من نظامهم سلكا وجعل ختامه مسكا نينا يلا سن نصبهم نصب سن بير سيدنا الشيخ سلا يلا كستي نصب بوبي بومغ xam nga buum sax day tem tàmbalee bii ba ñëw fii boo fasee mu ndaat cet mooy Cheikh na ba mu ko defee nag ba mu ko kastee tëjee ko kii itam dafa mel ni am xam nga xitaamuhu miskun waaw xam nga ne macha allah raxasoo nga saabu yooyu ñuy defar ba yaa ngi indi la benn saabu toilette ba yaa ngi sotti la gëtt bi misk ba jeex mooy wane rek ne sina Cheikh macha allah نشأ رضي الله عنه بين أبويه الصالحين المتقدمين نشأة صالحة يعني لي تدون في ياي مك بايام يوي ñoo ko yar xam nga dafa mel ni wax bi olof ne no mais léegi nit du am chance baayam yar ko nii yaayam dafa yaroo feneen ci kaw dañoo faatu wala dañoo lottu wala dañ fee nekkul mais noonu moom nag baayam boobu ak yaayam jooju ñoo ko yar ñuy ñaari saalixu te ñu yar ko yar bu yiw يؤدبانه ويربيانه ويلقنانه تربية أمثالهما من أهل البصائر نانا باñ ko yaré يؤدبانه ñang koy yar di ko éduquer ويربيانه ñi koy yar di ko won yoon ويلقنانه te ñang koy sax defal lii waxal lii jàngal lii moo ko lii melal nii تربية أمثالهما من أهل البصائر yar bañ koy yar mooy yar bu tolloog seen maqaama ñoom ñaar yàlla may basiratu mooy gis sa xol moom lañ show dañ tuddee lay di kër film rafet basira ñaari ba ji ñu ngi gis te xol baa ngi soo ko yoon ci yàlla ma sax moom même bu daan jëmmentu xol baa ngi gis tanaamu aynaahu
wala yanaamu qalbu moom sax moo ne tanaamu ayni wala yanaamu qalbi ndax jokkoom mënta am benn rupture benn gende ndax am na sax ci soppe bi ñu dem ba nga xam ne xam nga xoolal fan فلو خطرت لي في إنصار فلو خطرت لي في سواك إرادة على خاطري فهو حكمت به bu ma juumoon rek benn yoon rek ba kudd yow toq sama xaatir benn yoon rek li may attee sama bopp man kenn sañu ko man maanaam murtad na maanaam murtad na man dellu naa gannaaw sama maqaama ci waaye na ko du riddatul iman riddatu taraddi an maqaamihi waaye nag law la wax avec fii on peut mettre par exemple law la wax نشأ رضي الله عنه بين أبويه الصالحين المتقدمين نشأة صالحة يؤدبانه ويربيانه ويلقنانه تربية أمثالهما من أهل البصائر من يجري في اليوم فسمين يوفاك من فربي في عفاف ربي سياريسكو معنى يوم يارنيكو بون في عفاف كتبو وصيانة أكنون وسقا أكغل يلا وجيانة أكأم جينة في وقت أجل أبدي النفس بموي أجي أمجم مثلا داي بني لتوسي عاليا همتي بموي أجي كوي دي تيسي أم بشون زكي الأخلاق كسل بكله محروسا بكوني قرد بالعناية تبسو بخيالة تبسو خمنا بات العناية داير انكفون لدمنا يتغني بل من سبقت له العناية لا تضره الجناية كعناية جيت تورد سموي يالا صني سندي صفته جناية نتري توي دلواني لا بوي نتري من نوخل أنكور تجيجت جدل ذات جيجل ذات ما شاء الله محفوفا بالرعاية سيدكم تعالوا محفوفا يالا نكور اللي برعايتك سمكم كوي سمك فكان رضي الله عنه لا يعرف ما الناس فيه من العوائد الناس يخيرين كيار موي دنكو راوي دو خموتو لي ني نيك في اداي ني خمجا ني نغيري جسنا واجو خمني دا فا نيك ci ben réception ci gana ta ñu professeur ni ci bokk ni jaay ni solo mo len tax ni solo xamu ñu ni jëk ay yurdo kay awra mais nag mbooloo moom dafa laaj buñ demee ba ci kanam nit am nañuy jóg di fekk am ci jóg na ko fekk mu ne ko mënu maa fekk mu ne ko mënu maa fekk mu ne ko mais is not privé mu ne ko wala ba nga gëm mënu maa fekk am ñu ñoo gëm ne nit war naa civilisé te du mën a fekk loolu xamuñ ko loolu nag زكي الأخلاق محروسا بالعناية محفوفا برعايته فكان رضي الله عنه لا يعرف ما الناس فيه من العوائد لو في أمثلة من البقر وما نشأوا عليه من الزوائد أجل من يصفوا منكم أن اليوم لما قالوا في أي رجل أي زوائد xam nga زوائد dafa am ci lu nekk waaw yooyu nag nga xam ne boo ko réeree du la wàññi dara boo ko xamee du la am jóor du la amal njëriñ ñi ñuy yaru am saalihima ñoom duñ ko xam am na ci misaal moo primitif mais li mën na ko wax ci kër Mame Hadj Abdoulaye yëpp benn gan ñëw na ko am na secteur la gis ñoom bàjjan wax te ñu dégg na boobu ay xale lañ xale yu kër Mame Hadj ñu dajale ci xale jigéen yu bëri ci xaalis ne leen saaga leen ma fay leen ma jox leen xaalis bi ñee waaw indi saaga foog ne saaga mooy ne saaga parce que musu ñoo saaga وكان رضي الله عنه من صباه موم سيدنا شيخ نينا من صباه تيب موي خالي لا كوماسي ماضي العزم باجي ويجي دوكو لومو دوكو دي نكو داف شديد الحزم دي اجي تاجي تاكو لا ديرو وتصفينا رياح بن دمي بعيد فم اجي دي وقت دام بام لا ساولو داي فاس يقول صاحبك بالحزم لا تخلف الى الياشي واصحب اخ الحزم بولا العزم والحزم ذا جد إلى فاش فيما يتعاطى ولم جتلك ويبدك ولك مم أمول ساخندا سينا شيخ نتكو حزم وعزم من أموره كلها نك مرم يب مم كل لقران جري
كلها لا يريد أمرا إلا بدأه ولا يبتدئ شيئا إلا أتمه boko li tay jikom mbir mum gis na war na ko def bëgg na ko war na ko def dan ci dal ko commencé ko lu commencé dal ko motti ni niro ko mamam kon yeen tal Muhammad neena ni kana amaluhu dinatan lu baax lu mu def rek dem rek dootu ko bàyyi lu musu def rek dootu ko bàyyi dafa continuer di ko def وإذا تعلقت همته بشيء من الأشياء كائنا ما كان لم يهنأ له عيش ولم يقر له قرار حتى يقي له ويجاوزه نانا نك سو إتم أجو شي أمير ممن دي دون في ميري من الأشياء كائنا ما كان لمن دي خو كائنا ما كان ما نام جبلو لولا لمن دي دون كائنا ما كان موي أك لمن دي خو ci dëkk la ma ko bàyyi dara de ne ma am na ñu wax kainan man kaana bu ko wax lu may wax mu ne kainan ma kaana ak lu mën di xew yu ma aayoon bul wax salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh da wax assalaamu aleykum ne ko bind mu corrigé am na yoo xam ne su koy def ma laaj ko ko mu wax ma lépp ko am yoo xam ne xëy na mbir ku ma dal xaal ba damay continuer rek xam ne li mu waxee dëgg la dina ko laaj kainan ma kaana lam yahna lahu ayshun dootu maanaam dundam dootu neex walam yaqir lahu xaraar dootu dal am sagoom xatta yasilahu ba mu yegg ci loola mu bëggoon a def wa yujaawizuhu mu romb ko fa toog maanaam projet bu mu am su ko seetee ba mu am faisabilité dana ko door bu ko dooree dana koy yeggale dana sax dana ci def sax loo xam ne peut-être nekk ko ci étude kooku bëgg la wa sami'tuhu yawman yaqul mu ne dégg na sidna Cheikh bés mu naan xam nga lii moo wut ci waxtaan bi wa sami'tuhu xam nga daraja jooju mooy riwaaya mubashira waaye bu ne wa sami'tu fulanan yaqul innahu déjà nit sax na diggante an fulan baax na mais nag anhu moo gën a leer lan la ñuy jiital ci yow ci bàyyi من سمعته يوما يقول من طبعي أني إذا ابتدأت شيئا لا أرجع عنه وما شرعت في أمر قط إلا أتممته مكي لرج بين الرأيين من ما بدك سيدنا شيخ بس من طبعي بطني كما جيكو أني من أحمد تجاني إذا ابتدأت لم تمرنا شيئا درى لمن لا أرجع مجل عنه وريسكو fomm ko bàyyi ko fàtte ko mukk wa ma sharatu te musuma tabbi tàmbali ci amrin ci mbir xattu mësta am illa atmamtu lu may mottali naa ko tajnaxu himmatuhu ila maali umur nee na maa ko gis yitteem day jeng jëm ci mbir yu kowe wala yarda bi safsafiha te du kontaan mukk ci tànn lu suufe ñaari mbir bii suufe bii kowe ci nation bu kowe gën maa ngi leen di ñaan ñun ñëpp ñu mokkal yi beneen buñ dajeewaatee tari ko jumla bi fa kaana kama qiila mu ne nag sidna Cheikh mel ni lañ waxoon des ne idan sarafat nafsi an ash-shay'i lam takun ilayhi bi wajhin aaxira dahri tuqbil mu ne benn waay wooyoon na waay boo xam ne mu ne sidna Cheikh la gën a liw daf koy paraphrase mu ne waaj dafa ne idan sarafat ndéem du mooyu na nafsi bakkan sama ani shay walis mbir mu ma di doon lu ma xas du mooyu lam tëkkun nekk ci bakkan ba ilayhi jëm ci loolee ma jox gannaaw di wëjhin ak lu mën di xew aaxira dahri ba mujj ak jamono tuqbilu di jubloo lu ma jox gannaaw rek jeex safaan ba mooy la ma ar yooxoon sama woykat képp la di mbétam fay ba suuf maa di moom dafa noonu xuliqtu alufan لو رجعت إلى الصبا لقلت لداعي الشيب أهلا ومرحبا ليس فهم دي كنا لما بعيد ما تدعو كنا معري من يالا دف ما بند رجل ما من النيل بكنا جنابه ما دفع جنابه ما دفع ثم دلوا أنك خلي بجا من النيل وأنت ما هنكو هنكم من النيل بجا من النيل ñaari itiyaay ci nitu suuf la ci nit ci kaw la wax ma kaw de nit ci kaw فله رضي الله عنه
himmatun saabiqa wa azmatun laaxiqa mu ne Seydina Cheikh yàlla daf ko may yitte joo xam ne dafay raw kum tolloo rek itteem moo raw sa itte xam nga ne sëriñ bi ko ne woon bu